أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد ابن عبد الله mbokk internet yi ñu ngi ñëwaat ak yéen ci suñ beneen numéro boo xam ne moom lañ leen indil ci seen page boobu nga xam ne mooy plante et santé di leen wax ne képp koo xam ne nag gan nga ci chaîne bi maanaam nouveauté nga ñu ngi lay ñaan nga abonné wu ci chaîne bi boo abonné woo ba pare nga bës ci cloche de notification yi bu lay permettre nga mën a jot suñu yeneeni vidéo yu ñuy dugal yu jëm ci wàllu plante et santé gannaaw boo abonné woo ba bës ci cloche bi ñu ngi ñaan seeni commentaire wala ay question yoo xam ne da ngeen koy poser du jëm ci yeen lu ngeen bëgg wàllu seet ak yu demee noonu ngeen bàyyi ci xel bu baax soo ko defee dañuy ñëwaat ak yéen ci seen beneen numéro boo xam ne ci wàllu bayre la képp koo xam ne danga bëgg bayre danga bëgg siiw danga bëgg ràññeeku ci domaine ba nga nekk boo dee mbër boo dee musicien boo dee artiste boo dee comédien boo dee dégg nga chanteur ak lu mënti doon rek wàllu wa nga ne loo mënta liggéey rek te bëgg ci ràññeeku wala nga bokk ci ñi gën a ràññeeku defal lii ma lay wax soo ko defee incha allah yàlla dana la may bayre boo xam ne bu jéggi dayo la li ngay def nag mooy da ngay jël suuratu yusufa mu ngi ci alquran bu fekkee xamuloo ko demal ci nit rek ne ko suuratu yusufa laa bëgg nga bindal ma waaye nag dafa am nuñ koy bindee waaye soo koy bind boo ñëwee ba baat boo xam ne danga say yegg si mu yuusufa baatu yuusufa yu nekk suuratu yuusufa yëpp danga koy dindi nga def si yow sa tur masalan bu fekkee Abdoulaye Seck nga tudd boo ñëwee ba ci fi ñu bind yuusufa doo bind yuusufa mais Abdoulaye Seck ngay bind beneen bi it mooy suuratu yuusufa dafa bari fi ñuy wax ay sijjini te sijjini mooy kaso te bayreb yuusufa bari na ci ñoo xam ne buñ ko sangoo ba bayreb uyusu leen moom lu mu gàtt danañ fanaan kaso 3 fan sax bu dee moom la pour nag ñu xeexal leen loolu ba nga xaman mën ngeen si mucc da ngeen am bayre te du ngeen ci demante kaso mooy boo egsee si baatu si junni bu ne moom itam danga koy dindi nga def fa yaa fattaaxu yaa razaaxu baatu si junni bu nekk kon noonu lañ koy bindee ba mu jeex soo paree nga ut lu ñuy wax maa ul wird ñiy jaay parfum yi danañ ko xam soo paree moom nga koy booleel def ko saafara di ko sangoo amut nag bés wala amut lim mën nga di ko sangoo ba saafara ba jeex nga dem ut ku la ko bindalaat wala bu fekkee yaa koy bindal sa bopp incha allah loolu la soo ko saxoo di ko def danga siiw danga am bayra boo xam ne dangay dem ba dangay mujj sax tiit ci sa bopp waaw mais bayra nag képp ku koy def képp ku koy ut ca wet ga na nga ut kaaraange ndax waykat yi sax dañuy way ne siiw du jàmmi borom ku siiw rek sonn ku siiw di nga dégg lu ne bu fekkee da ngay siiw nag bëggoo sonn kon bul siiw waaye boo siiwee nag dangay fexe ut kaaraange ndax loo siiw unanimité ci siiw mënuloo ko am mënoo siiw ba ñëpp bëgg la ak loo mën a sangoo nag yonent bi moo gën ñëpp moo gën a rafet ñëpp moo gën a baax ñëpp moo gën a taaru ñëpp moo gën a mat ñëpp te am nañu ko bañ waaw kon loo siiw rek jàpp ne dana am koo xam ne dana taxaw opposé wu ak yow kooku nag di opposé wu ak yow danga ko jaral lu ne dana gas dana reen dana xaatim dana kurus dana sunguf dana def lu ne pour yow loolu dégg nga mu gàllankoor la ci moo tax dañ leen di recommander képp koo xam ne def nga ko ba pare ca gannaaw ga na nga ut koo xam ne dana la defal dafon maanaam mooy kaaraange boo xam ne bu mat sëkk la kon lii mooy suñ beneen numéro bi nga xam ne moom lañ leen indi laa doon tey di wax ne yàlla jëriñ leen te jëriñu wasalaamaaleykum wa rahmatullah